meilleur musiba ñu ngi xaar Alphise waaw musiba suba la. le seul ami qui me reste mooy waa ji. man maay diriger def nañ émission ma ne la su ma génneewul kenn du génnee da nga ko fàtte. yàggul waaw moo ngi noonu. instant bi man maa jàppee waxu rappeur parce que rappeur yëpp loolu lañ lay wax. man li ma wax dama koy def maa koy diriger fu ma neex. da ngay fayuwaat wala doo. maa ngi déggoo man jeex na li ma la wax daal leer na maa ngi koy diriger fu ma neex. dama la laaj ma ne ndax pare. dama doon nelaw sama rakk bi yéema ñëw naa ma Ndakaaru daa tàkk sama kër maam tàkk na ma ne ko la xew taal sama connexion ndeke dib yaa taal Ndakaaru te monsieur ba naaru laay dib li ngay def lan la ba na annonce nga génne ko fay albumu jàmbur ay yàlla mi nu sàkk li maa jàmm. ennemi bi def leen gang tëj seen gat rappeur yi laa fi nar a lepp seen fan na ku ne uti 7 mètres per carte. C'est en exclusivité que je vous annonce que la nouvelle vidéo Moussiba qui va sortir le 23 janvier de Dip Doundou Guiss, le gosse il a investi, tenez-vous bien, presque 10 millions ou plus de francs CFA pour la réalisation de cette vidéo. C'est comme ça, c'est des informations qu'on vous donne comme ça en exclusivité à la radio. Presque 10 millions de francs CFA, ça n'avait jamais auparavant existé dans l'histoire de la musique. Je parle même pas du hip-hop. Dip Doundou Guiss da nga dof. mu dee nga tardé mu dee cadavre ci suuf nga séntu si kaw ki jéegu nga des ci jéegu mu tax di tax muy fay ay daanu mag combat contrat mu ngi mel ni may mer di daanu rab loolu dina gën a xóot sa taatu maam dina gën a xóot sa taatu maam naa ma fi cokaas ma ñuus ndeyam danga ma ruux ma xale nokk la jarul di use yàpp xonk nopp nga pikoral ñu ñuy lump ni cigarette dama siik ñu dawalu ñu charette yoruñ xiir pisole si sa biir lekkal si cere bi yokku cere sa rongo ñu ñeexal ko suñu cere ay affaire yooyu ay la am ay confumé déedéet am benn ñun dañu invité ceebu ñebe def ci ay affaire yooyu confumé ay affaire yu luur yi ma dem bëgg ay ceebu ñebe yu léger simple terre à terre xoola tuuti ñebe tuuti cecax xam nga ay quelques affaires yu ndaw xool ñii si côté bi quelques kaani après cool quoi ma bàyyi la nga tàggatoo ndax Fada Freddy neex ma def tout de mon possible pour Fada Freddy dugg sama album pour rek ma set comme ni ma ko defoon sama premier album fu ma laat si dañuy njëkk am son parce que dama yàgg rêvé kañ la fu ma laat kañ laay bokk ak moom morceau mu ñëw si sama premier album loolu satisfaire ma tax ak lu mun xew ba keroog may dee damay am respect ci moom parce que yëg-yëg la dama ko bëgg Fada Freddy aussi loolu tax ma bëggoon mu bokk sama album bi ma ko woowee jox ko benn morceau pour bañ a wax turu morceau bi ci son bi mu déglu ko revenir ma ne ma léegi naa bàyyi ba mu féex ma topp ci di daw ba dernière minute ma gis ni que à la fin de gars bëggul bokk ci album bi wala bëggul bokk ci sama projet ma respectel ko peut-être ñàkk temps la wala ay mbir yu demee noonu beneen bi peut-être voilà Kumba Gaaw la moom aussi ñi ngi nice ñi ngi rafet peut-être un jour ou l'autre nit ñi mën nañ ko gis ci sama biir projet quoi dama bëgg ngeen respecter kilifa yi nekk ci Sénégal bu fekkee saaga kilifa mooy buzz man bëgguma buzz boobu man laal tàgga tës laal superstar Baye Mansour Thiam bëgguma buzz boobu